jërëjëf mbokku internet www.baoltimes.com la vitrine du Baol ak ñi topp ci Baol Times TV votre première chaîne de télévision régionale de Diourbel. Une opération de désencombrement de grande envergure présentement nag ñoo ngi fi nga xamante ne nii mooy route Serigne Cheikh Gaïndé Fatma marché Ndoumbé Diop Xelkom communément appelé Ndiobentaay yéen a gis opération yi sont en cours depuis ce matin à partir de 8 heures yaakaar naa ne les équipes sont là. Le préfet et son adjoint et le commissaire du commissariat central de Diourbel Mor Ngom moo ngi fi brigade départementale service d'hygiène ñoo ngi fi ak une forte sécurité gis ngeen opération bi moo ngi noonu c'est en cours ñu àndandoo xool noonu lay demee. amul werante moo tax ñu ne la fat Baol dañ koy day yàqu te bu yàqu di àggat bi te kenn du la fay gis ngeen mbokk yi comme ni leen ko waxee léegi rek boo xoolee gis nga oto bi képp ku dépassé sa place wala jëloo li nga xamante ni moom nga moom fi nga waroon a yem yooyu yëpp dañ koy daj yi muy mbaar muy tabax yi et tout ça voilà cette opération est en cours léegi xam naa bu ñu paree ci lii rek après ci kanam tuuti la ñu dem xool commerçants yi nga xamante ni ñooy les occupants laaj leen seen avis par rapport à cette opération de désencombrement qui vise tout simplement à rétablir l'ordre au niveau du marché de Diourbel et au niveau de l'axe syndicat mooy tali bi jaar buntu kër yaay Aminata Tall tamit également occupation anarchique yooyu ak rue d'Avignon ñu laaj après tuuti commerçant yi. asalaamaaleykum man a yaa Ndeye Thian laa sama dëkk Njaaréem bi juddoo fi yaroo fi maa ko fi am fanweeri at ci marché Njaaréem bi waaye lii mësu fee am lii mësu fee am mas na fee am sax ndax bii mooy ñaareel bi yoon dégg bii mooy ñaareel bi yoon bu def lii te lii du dëgg du yoon te ñun jotoon avant ñuy tabaski waxoon nañ ko waaye waxutoon ne day dindi lii mbaar yi ndax fii ma taxaw man di sama place ba ca koñ ba ci koñ ba fii fépp am ndox la préfet nag lan war a def ak waa maire ak Malick Fall mi nu jiite dañ koo defut marché bi ci boppam defuñu fi dara bu tawee fii ba taxaw
njaareem bi bu tawee dana toog ñetti weer wala ñeenti weer duñ fi ñëw su dee bagage yàqu man fii ma taxaw damm naa fi ñaari yoon te damm bu dee ñàkk naa ci million ak téeméeri junni muy ñetti million barke Serigne Fall man doom ja Adama jaralu maa fenn sama dëgg laay wax place bi ma taxaw de wax bi ma ko defee rek léegi ba tegul ñeenti weer bi ma ko defee rek léegi matul ñeenti weer te xam naa ñàkk naa ak ñetti place yi déglu ma rek ñetti place yi lu mat 3 millions place bu ne 2 millions laa ci ñàkk ñaari place yi 6 millions ñu xëy ñëw ba koo daane te joxuñu ay kayit wane na sa mbaar mi dañ koy daane wala fii nga taxaw war ñu ko kenn waxuñu ko njaareem gii nag kumba am nday ak kumba amul nday moo fi ne kumba am nday ak kumba amul nday moo fi ne waa lu ñuy def dëggul yoon teguñu ko fenn ndax war nañ ñoo jox ay kayit ñu liir ko xam ne bu ñëwee kat nday caan mii nee nañ ko sa lii na fi jóg maa fii lii na fi jóg bala lii na fi jóg bala ñoo ñëw ma dinaa ko yëkkati ñu tabaski indi woon na fi ay kayit ne marché bi dañ koy bëgg a defaraat ban ko laajee dem nañ ci ki ñu jiite ci marché bi laaj nañ ko man de laaj naa ko ñu ne yéen ñii kenn du daaj seen lii kenn du leen fi jële man Ndeye Thiane ñii maa ko laaj naa ko Modou Gaye mi suñu délégué marché mi ngi fii boo ko wooyee mu ñëw taxaw mu ne ma lii du ngeen ko fi jële xëy tey jii ñu ñëw def ñu nii def nii ñii marché Njaareem amut gi fii amut géej amut usine amut dara maire nag lam war a def da koo defut marché bii ñu segañal déglu ma rek marché bii Njaareem bii kenn mënut a dugg ci même marché bi ay saxa fi ne mbalit fii fees del la comme ndox dañoo war a liggéey Njaareem defuñu fi dara la fi defuñu teguñu ko fenn waaye nag banal leen rek yàlla ndax am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur li ñu def defuñu ko. man la Abdoulahad Aw di jaay effet toilette sama place ma nga nee place bu verte bee la préfet ba mu fi ñëwee këyit gi mu ñu jox sommation bi mu ñu jox li mu ci def mooy ay taabal la ñuy dindiloo ay taabal préfet néewul ne dañuy dindiloo ay mbaar ñun ay responsabilité lañ donte ay gone lañ dama ne donte ay gone lañ mais kenn ku si nekk dafa yor kër yor njaboot yor soxna yor ay doom buñ xëyee fii sàcc ñu fenn ñu dañoo ñëw ngir wut lu ñu dundee suñu njaboot moo nañoo dem defi leneen ndax fit bi koy def am nañ ko xel mi koy def am nañ ko mais daluñu loolu dañoo bàyyi lépp opté di liggéey préfet nag lii muy def moom ci boppam xam ne ne lii du liggéey lii ak yàq la yàq nit du yàq nit damaa jàpp ne nit warul yàq nit dafa war a defar mais lii yàq la toroxal ay góor toroxal ay ndaw yoo xam ne amuñu fenn fu ñu jëm fu dul lii léegi nag ñun li ñu metti mooy lenn la mooy marché bi saa bu suñu bët xonqee amuñu kenn kuñ gis ku ñuy taxaw amuñu ñu délégué amuñu dara chaque jour ñu ñëw taxawuñ ci lépp marché bi dañuy taxaw 3 mois yoo xam ne duñ liggéey 3 mois yoo xam ne kenn du ci liggéey dara dañuy xëy di taxalee lu ñu di ko def li ñu naqari nag leen la mooy préfet ba muy def lii moo nañu koo yëgal wax nañu ay mbaar lay dindi buñ xëyee suba réformation bi mu ñu jox ay table la ñu wax fii table nekku fi table yëpp lañ dindi lettre bi mais ñun ma nga sama place bee ma tëj ma nga sama place soo paree ma indi ko soo paree ma loolu xam nañ ko préfet Ibrahima Fall mi fi jaaroon lim ñu mayoon mooy 1,50 m lañ waxoon place yi kenn du ko ubbi xanaa toog ci naaj bi nii balaa ñu dem toog suñu kër il faut que bu ubbee am quelques mètres yu ñu tiim ñu mën cee toog ma nga ne lépp leen dindi bàyyiwuñ fa dara appelé woon naa 1,50 m waaye dañ ma koy wax ma dagg ko mu dey mais liñ nangu wut mooy ñëw dindi lépp raser loolu lañ nangu wut. soxna Kiné Ngom marché bi sama place laa yor di jaay ay tissus marché bi dañ ko bëgg a defar defaruñ dañuy yàq marché bi fii buñ ne dañ ko defaruñ dañuy yàq ndax buñ bëggoon defar marché bi bu nawet bi ñëwee fii ñeenti weer yàlla kenn du liggéey fii day fees dell ak ndox place nit ñi fees télé bi sax fees dell ak ndox kenn gisul maire bu la dimbali kenn gisul juuti bu taxaw kenn gisul dara dañuy toog ñeenti weer suñuy kër duñu jaay duñu jënd duñu def dara loolu ku nekk dem di taxale ku nekk bay sa bopp fenn kon suñu ne dañuy defar marché dañoo war a njëkkee ci ndox mi fexe wut ay rigole yoo xamante ne ni mooy jàllale ndox mi wut ay canal yoo xam ne ndox mi da ciy jaar ñu mën di liggéey waaye buñu ne salaamaaleykum bët seet bi na ñun waa Njaareem kenn liggéeyatul kon bu ne dañuy defar marché defarum dañuy yàq ndax marché bi nag li yaa Ndeye Thiane wax léegi moo fi am kumba am nday ak kumba amul nday ndax dañoo dañuy far làqu ndax ab dëkk boo koy defar da nga koy waxtaan ak waa dëkk ba ab marché boo koy defar ña fa newoon ñaar fukki at da nga leen di woo kenn ku ci nekk nga ni ko dañoo bëgg a def nangam ñu waxtaane ko ba d'accord wa illaa ñu jox ñu ay këyit yoo xamante ne leer na ni carrément dañuy dajji place yi waaye jëlee leen fi seen i taabal lañ ñu wax kenn ku nekk ñëw roñ say taabal ñu ñëw te dajji suñuy seng te place yii ñu taxaw nii place bu nekk 2 millions lañ ko defaree pour defaral suñu bopp ndax place bu at mu jot ndox yi da koy nangu fees dell duñu am fu ñu jaay
waaye njaareem gi nag ñun dañoo amul ku ñu xeexal amuñu ku ñu dimbale amuñu ku ñu jàppale ñun région yëpp ñun ñoo ci gën a tardé marché yëpp ñoo ci gën a tardé njaareem benn marché la ñu am muy marché bii kenn amul foo jëm amuñu usine amuñu dara luñ liggéey ñun jigéen ñi njaareem daw nañ bay bëgg a dee ku nekk dee nga wut sa place ñëw toog fi di liggéey waaye gisuñu ku ñu dimbali gisuñu ku ñu jàppale gisuñu ku ñu maire bi defi fi dara jàppale wuñ ko ndax bu ñu jàppale woon tey nu ñu def suñu place duñ ko def dañoo amul doon nag doon ay jigéen moo tax ñu def ñu nii waaye bu fekkoon ne am nañ ginnaaw ministre bii ñuy wax ni mooy suñu ministre Ndiarème jàppale nañu xëy na lii duñu dal waaye jàppale wuñ ñu dimbale wuñ ñu taxawu wuñ ñu waaw yàq nañ suñuy bagage yàq nañ suñu marchandise yàq nañ suñu place. yow man dama tiit ba sama tànk yi mooy yëg bu xamul ma naawee ba yëg si woon. ma yaakaar nit wàcc sama bopp yaakaar. lii waxoon nañ leen ko daa mel wala waxoon nañ ko. waxoon nañ démb lañ ko waaw démb dégg naa ko démb. waaw lii kay gën a mën a doon. avant démb dégg naa ko. dañ ne woon waaw joxoon nañ leen lettre bi yàgg. joxoon nañ leen bi ñu andi lettre feneen fekk waaw. loolu daal jàpp ne bagage rek lañ ko wax. Voilà, ñu laaj nag le délégué du marché Modou Gueye Diop nan la gisee opération bi le désencombrement bi voilà. opération bi man ñun duñu bañ ñu def opération ndax buur dafa war di organiser di jekk-jekkal ku déborder ñu delluwaale sa place loolu moom jaadu na te it moom mas jàmm nag ndax buñ ñu bàyyee rek xëy na kenn ku nekk da ngay xool li la neex nga def ko waaye jàpp naa li ñuy def it ëpp na parce que tamit boo xoolee tey lii yaakaar naa ay ati at amul appel bu ñëw rek da xëcc mbaaree muy daanu moom jàpp naa ay ati at amul Ibrahima Fall nekk na fi préfet ba jóge fi yaakaar naa def ko dafa waxtaan ak ñun laaj ñu lim soxla ci tali bi ñu jox ko préfet xuma laaj nañu soxla ñu waaye tey ñii nag ñëw daaneel suñuy mbaar moom wax dëgg yàlla mosu fi am moom te jàpp nañ ne tam wax dëgg yàlla mën naa ñàkk mën nañu place bu nekk ñu xool li ñu jàpp ne moom la war a borom ba dindi ñu dindiloo ko mu dindi ko bañ ko yàqal parce que yàq bi wóorul am na place yoo xam ne bâtiment yi dëggul mën nga xëcc ab mbaar mu ànd bâtiment ba lu ne mën na ci am wax dëgg yàlla loolu tamit wax nañu dañuy def déguerpissement mais kenn ku nekk tam arrêté nga ba yem fi nga waroon a yem ay taabale fi ne woon waaye nag jàppoon dañuy daaneel mbaar yi te buñ ñëwoon nañu mbaar mu ne na yem fii balaa ñooñu fekk ñu yemale ko foofu loolu moo tax di metti mbir mi metti ci ñun xamoo leen ne yéen yor mbaar yi mairie bi daa am lu ñuy maye ca kanam ngeen jël xam nañu daa am lu ñuy maye waaye zone bi ñu nekk zone bu sensible la parce que zone la boo xamante ne bi dañuy jànkuwanteeg naaj bu metti dañuy jànkuwanteeg ndox mu bare kenn ku nekk ñun faaw mu defar place am ba ndox mi du ko fekk biir place am faaw mu defar place am ba naaj du ko fekk ndax ku ne xam ne 1m50 téyewut aw naaj place bu kawee 1m50 téyewut aw naaj yooyu ci biir la lay fekk produit yu yàq nga yor il faut nga defar sa place ba nga xamante ni nga am mën a am ker loolu tam am na ci benn bi cop zone bi ñu nekk zone la boo xam day inondé daaw am nañ 519 places ñu am yoo xam ne yëpp ci ndox mi la nekk kenn ku nekk moo tax nga yëkkati sa perron ba mu kawee te gis nga place yoo xam ñi ngi jël perron yi di ko toj te buñ ko tojee bu mën na fekk borom ndox mi ca biir place am te bu dana ko yàqal te daaw ñi yàqule ñëpp amul kenn koo xamante ne kenn jox na la 1 franc bu dul bonne volonté yi nga xam ñoo fi ñëw jàppale nit ñi dimbale leen bu dul loolu amul kenn kuñ jox 1 franc te yaa defar sa place jënd semence def sa kenn dimbalewu la ba mi nga yàqulee 519 places léegi nag bu ñëwee war nañ ci mën a boole yërmande li ñuy def moom bañuñu ko ndax wax dëgg yàlla moom nit ñi ku leen bàyyi danañ def lépp waaye nag ñu boole ci yërmande ñu dugal ci yërmande ci liggéey bi Thank you.
gannaaw bi ñu dégloo ñi nga xamante ni nag mooy commerçant yi ak délégué marché bi maintenant nag dañuy laaj le préfet du département di Diourbel Maguette Diouf. waaw alhamdulilah rabbil alamin comme niñ ko waxee woon jóg nañu tey pour def opération bi nga xamante ni genre nettoiement la sax mais désencombré pour que mbedd yi leer mbedd yi yaatu comme ni ko nguur gi bëggee ak ni ko kilifa yi bëggee ñu commencé ko fii nag ci côté kàdd gi pour gën a progresser jëm ba ci kaw bu ñu delluwaatee xam naa ne dinañ jël yeneen rue yi nga xamante ni fa la circulation bi gën a méttee ñu wax rek ni waxtaan nañ ko bu yàgg defe naa ni avant ñuy dem def tabaski bi ba mu desee ay fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan la waa marché bi ñëw ñaan ma ni ma naa leen may ba après julli ci bi ñu jullee ba pare nag yaakaar naa ne tey war na doon yoon ñu commencé li nga xamante ne moom mooy opération bi yaatal yoon yi bëgg nu yàqal kenn nag waaye li ñu si jublu rek mooy yoon bi yaatu ba nga xamante ne nit ñi duñu xëccoo oto yi ci kaw tali bi su ko defee ku ne mën a romb mais li nga xamante ni moo ci gën am solo rek mooy sensibilisation bi ci am ndax képp koo xamante ni sa mbaar wax na la ne fii la yem boo ko defaraatee yaakaar naa ne administration du am ak yow benn problème. après le suivi il pose toujours problème parce que nit ñi après boo demee rek dañuy ñëw. waaw loolu nag problème la ndax xam nga comme fii Bawol moom nit ñi dañu aajowoo commerce yaakaar naa ne il faut mu am un suivi loolu nag bàyyee nañ ak mairie ak ci ndigalu ak ci vraiment donc collaboration police ñu jéem a xool nan lañuy def parce que suba rek moom mooy luuma bi donc yaakaar naa ne ñin fi jëlee ñoom avertir nañ leen xam nañ leen mais ñeneen ñi nga xam te ne ñoo ñëw suba mën nañ jël teg seen table ci kaw tali bi donc loolu aussi xam naa ne ñu ngi ciy xalaat te incha allah rabi dinañ ci jël ay pexe yoo xam te ne mooy pexe yu war li ñu bëgg daal mooy dëkk bu set dëkk bu leer dëkk boo xam te ne vraiment ku nekk di nga sentir sa bopp. mbokk yi yéen a gisandoo comme ni ñu leen waxee woon noonu ne première partie bi tëj na muy Xelcom bi dem nañ ba ci benn angle mais à droite lañ jëloon fi mu ne ñu war a jël à gauche rek demaat ci kàdd gi mais gis nga nit ñi yaakaar naa ne borom cantine ñooy commencé daajil seen bopp dafa mel ni dañoo gëmutoon affaire bi carrément mais fi mu ne ñoom ñoo ngi daajil seen bopp balay opération bi di accès ci seen kaw. bu ñu dégloo préfet bu baax kon day mel ni nii moom defar na ci tax a jóg te tamit note baa ngi nii ñu liiral leen ko ngeen dégg ko note bi ñu leen joxoon de sommation ñoom tey jii ak li ñu wax ak note bi est-ce que méngóo na wala méngóowul à vous de juger. mbokk yi gis ngeen marché bi nag fi mu ne nii lu waaye mënti wax mi leer nañ leer na nañ yéen a ko gisandoo noonu parti bi ñu jot a laal li mu leeree. voilà comme ni ngeen ko waxee opération yi noonu lay demee accès yooyu ñu wax la muy Xelcom bi. Ndiobentaay communément appelé Serigne Cheikh Gaïndé Fatma bu boobu jeexee ñu dem fi nga xamante ni mooy la route sur la route d'Avignon bi jëm hôpital buñ paree ñu dem fi nga xamante ne nii mooy rue Syndicat grand opération bi tey jii nii accès yooyu yaakaar naa ne mooy accès majeur yi nga xamante ni moom la ñu war a intervenir. merci beaucoup li ñu leen indi woon seen bataaxal tey jii ci information sur www.baoltimes.com la vitrine de Baol ak Baol Times TV votre première chaîne télévision régionale de Diourbel di leen jox doon daje ba ci kanam ci yeneen i xibaar.